من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di ñaan ku jot ci samay kàddu nga partage ko ba sa moroom jot ci ñu fas yéene jàngat maanaam wax suñu xalaat ci réew mi ndax réew mi da di réew moo xam ni suñ boroom subhanahu wa taala daf ko barkeel ci ay nit yu baax duma wax ay nit yi diine ndax kon day tënku wax ji day tënku waaye dama ne ay nit yu baax ci am fulla nit yu baax ci am ngor nit yu baax ci am jom nit yu baax ci am ngëm-ngëm nit ñu baax ci diine waaye nit ñu baax ci jege suñu borom subhanahu wa taala waaye suñu borom jox réew mi barkeel ci suuf su baax ci climat bu baax ci ndox ci li nga xamee ni mooy qualité d'espace nga xam ni nit ki li muy soxla lépp ci ak dundam ngir mu mën a dem ci kaw suñ boroom da ko dajale barkeele ko suñu réew mi waaye mu mel ni loolu lépp bu dajee ba pare suñu réew dafa bokk ci réew yi nga xam ni moo gën a dellu ginnaaw maanaam réew yi gën a ndóol lu waral loolu nag lu yomb la mooy maanaam dañoo dajale yooyu yëpp ba pare ñun ñëpp ku nekk toog jàpp say ngaam nii ba pare di coow rek di wax joo xamee ni foo ñu leen fekk ñu ngi ci ay débat maanaam ay détails diw def na lii diw mel na nii diw wax na lii diw dëkk na fii diw jóge na fii diw dem na fii diw nangam fee diw nangam fee maanaam topp doomu aadama ci luññutu li nit ñi di def ngir jël seeni ayib wax ko képp rekk moom ci la nit ñi gën a nekk waaye nekkuñu xool nan la ñuy def ba barke boobu ñu suñ boroom subhanahu wa taala jox ñu jariñoo ko boo xoolee suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon dañoo fexe woon ba tabax umma bi ci ay jikko te waykat bi kat dafa waxoon ni innamal umamu wal axlaaqu maa qad baxiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu waykat bi dafa wax ni ab nation buñ ko bëggee tabax dañ koy tabaxi ci ay valeur nee na boo demee ba valeur ya nekkatu fa nee na su boobaa daa mel ni nation ba nekkatu fa maanaam ci misaal yow ak ñi nga bokkal baay ngeen dëkk ci kër su fekkee ni yéen xeet woowu da ngeen a jël seen bopp ñu tabax leen ci ay jikko yu rafet yéen da ngeen di mën a nekk àndandoo jàppoo doon benn di xàccandoo di dóorandoo kon ku xool seen kër googu day fekk ni kër ga day gën a avancé ci kër yi waaye bu fekkee ni nag tabaxul leen ci ay jikko kii day toj bopp kii toj bopp kii dóor kii dóor kee kii xas kee kër nga tas ku nekk aw sa yoon su boobaa kër googa day mujj tasaaroo kon looloo tax mu ni su fa ay valeur nekkut jikko yu rafet kon day mel ni nation ba nekkatu fa kon misaal yooyu misaal bu ci doy la ba tax na nag ñu war koo tàmbalee ci njiitam réew mi ki nga xam ne moo jiite réew mi njiitum réew di président de la république monsieur Macky Sall xoolaatal dégg naa temps yi fal nga
gouvernement bu bees man pour man gouvernement boobu nga fal bu baax la ndax bu nee tànn nga premier ministre muy Amadou Ba soit bu baax la ci biir gouvernement ba nga gis ko ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye indiwaat nga nit ku mën liggéey nit ku am xam-xam nit koo xamee ni ku dëggu kooku kon ku baax ci gouvernement waaye nag boo jëlee ay nit yu am valeur nga teg leen ci gouvernement da ngay fexe ba valeur yooyu nga incarné ko yow ci réew mi nga incarné ko xëcc nit ñi bul nit kii day saaga nga ni déedéet nan jàpp nañ ko tëj loolu du solution kii day xaste nañ ko jàpp nañ ko tëj da ngay fexe ba ñi lay saaga nga xëcc leen ñii xuloo ka xeex nga xëcc leen ñii dóorante nga xëcc leen ñëpp nga boole leen ku nekk nga fexe ba defal ko ba teg ko ci ba dalal xelam ba nga xam ni moom dana bàyyi loolee mu doon def dama dégg ñu ni ndaw ñi dañoo bari ci réseaux sociaux yi léegi maanaam saaga rek man ni ndaw ñi bari woon ci réseaux sociaux yi saaga wuñu waaye ndaw ñi dañoo amut lu ñu def ndaw nag bu amut métier garam place mooy yitteem maanaam boo demee ci koñ yi da ngay gis xale yu góor yi dañuy toog ci garam place di xaar kenn ñëw jox leen lu ñu jënde caayin ngir ñu mën a caayin bi bu ñuy caayin jamono ba bu ñuy caayin ña nga ci seen débat diw def na lii diw wax na lii indi ay détails dafa dem nag ba tollatul ci jotaay yooyu garam place amatul garam place bu tuxu ci réseaux sociaux yi ku amatul liggéey rek yaa ngi ci sa téléphone sëgg ngir def débat nga xam ni kon caayin amatuñ ko léegi kon du am dara lu yàq débat bi du ñu caayin amut ku leen di romb bàyyi diw di leen romb ñu rus ko ndax léegi débat ba dañ ko toxal ci réseaux sociaux lii moo indi xale yi nekk ci réseaux waaye xale yi nekkuñ ci dañoo amul lu ñu def amul kenn kuy xëy 8 heures nga am métier ñu teg la ñu jox la ordre nga war koo exécuter 8 heures ba midi diggante boobu nga yor sa téléphone diw wax nga tontu diw wax nga saaga diw saaga nga fay loolu amul ku am métier di ko def ku am métier di ko def ku am métier du def loolu ku am loo def du def loolu kon yow président fexeel ba ndaw ñi am lu ñu def monsieur Macky Sall fexeel ba ndaw ñi am liggéey moom moo ci njëkk waaw jëlal ndaw ñi nga taf ko ci nga fexe ba yaatal sa dënn nga taf leen ci sa bopp nga woo say kujj ñi nga xam ne dañuy wujje ak yow nga woo leen ni leen kat dëgg la sax maay aawo sëy bi nag neex na bëgguma ko ma fekk si ndax kat fekk si la neexul waaye ay na yéwén yàlla boole nañu jëkkër ñëw leen ñu sëy bi du dara bokk wërsëg la su ma fégalee ngeen togg su ma yekkee ngeen woo seeni doom ñu ràcc ñu lekk kon président lii soo ko defee jàmm day am ci réew soo woowee say wujju buñ la wuysiwut nga topp di leen xëcc rek léegi-léeg am ku lànk fippu ba bañ laa wuysi boo yekkee nga tibbal ko rek yow fexeel ba ay doomam añ boo yekkee tibbal ko bul ko jéem a xoqatal bul ko jéem a dóor bul ko jéem a tëj du solution bi boo yekkee rek tibbal ko diw añ baa ngi nii taxul nga ñàkk fayda day tax nga gën a am valeur day tax nga gën a am fulla day tax nga gën a sa maqaama gën a jóg ci kaw nga gën a doon li nga doon ñu xam ni aawo buuru këram la waaye sama wut ñëw na rek ma commencé pët yi amatuma jàmm ci kër gi lu tànk bu sama jëkkër yëkkati sax ma ni déedéet daa jéng dafa jëm ci kaneen gi loolu demeewut noonu kon président yow laay waxal yow yaay incarné jàmm ji ci réew xëcc ñiy saaga xëcc say kujju ndaw ñi amul liggéey nga fexe ba teg condition yi tax ñu am liggéey tey ngay fexe ba teg condition bu dee ku mën a dem ci ab maire nga xool maire yi nga xamee ne sa waa parti ñoo ko ci ñu jël ko foofu
suñ mënta jël ñëpp nga xool ñi nga xam ne ci ku jéggi lañ nekk maire yañ nekk am ñun mën a jël ñu jël leen waaw liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def ci réew mi te ay nit ñu jóge bitim réew di ko def nga leen ñu jël leen xale yi nekk ci réew mi ñu di ko def waaw te ñu am contrat yu baax ñu leen di fay salaire bu baax waxuma nag ay juróom-ñaari ju nekk ay juróom-ñetti ju nekk yooyu nga xam ni soo ci jëndee màdd boo ko sukkaree dara lu ca des waaye da ngay fexe ba entrepreneur yi nga xam ni ñi ngi yor ay entreprise ñëw di gagné ay marché moo xam yi jóge bitim réew ak nañ jël ndaw ñi ñu liggéey mairie yi nañ jël ndaw ñi ñu liggéey soo paree député bu ñu fal assemblée nga ni ko fexeel ba am benn ndaw booy liggéey la wala ñaar ci sa kër ok nga ne ko fexeel ba am benn ndaw wala ñaar yoo jël ci sa kër ñu lay liggéey bu fekkoon ni dafa yor ay garde corps na fexe ba am booy boo xamee ni waa kër ko dañ koy yónni léeg-léeg ñu am soxla boo xam dañ ko yónni booy boobu toog nekk ci kër ga ñu koy def doxaloo course yooyu su weer dee ñu fay ko salaire bu baax mu am kon ñu fay ko salaire bu baax boo mën a ay juróom-ñaari junni yi nga xam ne boo ci sukkaree mat bi jeex nga fexe ba say ministère def noonu ñi nga xam ne ñoom nga fal ñu nekk ministère yi ñu def noonu su ko defee liggéey am nga woo say kudd ñu nekk ci jàmm nga woo nag kilifa diine yi ni leen kaay leen ñu bokk xalaat nan la ñuy doxale réew mi man nag ay la yéwén damay jeexal damay dem waaye li fi des ko néew nañ ko defar mu rafet su ma demee keneen ku mën di ñëw bàyyiwuma ci kenn ku mu bëgg a doon ku ko yàlla def kooka lay doon xawma ku muy doon waaye ku mën di ñëw kooka tamit nañu réew maa ngi noonu na ko doxal bu yiw doxal bu jàmm ñu xam ni réew mi rek la ñu am ñun ñoo ko bokk mënuñu koo ñàkk bañ a defar faaw dañu koy defar président lii ci say loxo lay nekk ñu ngi la koy dénk bu baax fexeel ba lii nga woo ci ñëpp kon mbokk yi ab jàngat la bu ñu bëggoon a def dinañ ci dikkaat ci gën koo yaatal ndax lii mooy suñu vidéo bu njëkk ñu jug ngir wax waaye dinañ gën a yaatal wax li te dëgg nag xuus ci mbir yi bu nekk ñu toj indi ci ay yaatal kon abonné leen ci chaîne bi te xaar ñu dinañ dikk ak bu baax a baax ci ay jàngat yu am solo indi leen ci li nga xam ne mooy doxal réew mi ci li yàlla wax ak li nga xam ne ab giseen la ci àddina ak jàngat boo xam ne ci seen xel lañ koy def aqul bi xawli hasa wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh